أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko ñu bëgg a ñëw rek si mbir bu am solo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xamante ne dégg na nodd ba Bilaal nodd ba jeexal na yëkkati baat yi mu ne moom dina wàccee si loo xamante ne mooy ramb kon su ko defee rek ñu jëm si góorgóoru incha allah moom moomaa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha moom du wax si coobare boppam lépp lu mu wax rek yàlla subhanahu wa taala moo ko waxaloo moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hadis bi nag ñoo ngi ko jëlee si Jaabir ibnu Abdillahi radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam man qaala hiina yasmau du'a allahumma rabba hadihi da'wati taama wa salati alqaima aati muhammadan wasilata walfadilata wa ba'athu maqaman mahmuda allazi wa'adta mu ne loolu ku ko wax rek mu ne xalat lahu shafaati yawma alqiyama yonte yàlla sallallahu alayhi wasallam dina wàccee si yow la nga xamante ne mooy rambu kon su ko defee rek ñun ñëpp moom la ñuy wër mooy rambu yonte yàlla sallallahu alayhi wasallam kon képp koo xam ne bëgg na yonte sallallahu alayhi wasallam di la rambu la ëllëg yawma alqiyama rek su Bilaal noddee ba pare rek yëkkatil baat yooyu amma dinaa affiché incha allah ñaan bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu